سلام هي ختام الفجر سلام هي ختام الفجر يسور رسول الله خاتم مولدي يا مولانا بسرايا في خير مولدي laylatul xadri mi ngi leer ci lan mooy laylatul xadri mooy guddi dogal gi moo tax guddi gu dangereux lañu nekk nii guddi goo xamante ne ëpp naa nelawe guddi goo xamante ni dañ ko war di jaamu yàlla ba bët set guddi goo xamante ni takk yii ñu ciy def ñu koy askanale Cheikhul Khadim sëriñ bi da ko fee fekk bi mu ko fi fekkee gis ni jubu na ko mu dëgëral ko kenn ci boroom xam-xam yi aarif billaahi yi di am naa moo ko defoon Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu moom lépp lu mu fekk mu baax da koy dëgëral bu doyul mu dolli bu fi nekk lu mu def ko fi moo tax maanu teg boroom xam-xam te adaala al ilmiya dafa ni kama xakaa ahlul ulum comme ni ko boroom xam-xam yi nettalee doo ko ñëw nag bis bu teeroo ban bis moo war a doon laylatul xadri laylatul xadri nag du bis bu ñuy puukarewoo du bis bu ñuy jaayoo bis bu ñuy fàttalikoo sunu borom subhanahu wa taala la ndax yonent bi alayhi salaatu wa salaam toog di nuyu bu baax a baax mbokk yi nga àndal guddi gi bu mu sànni ñëw dañ daan gis muy capp ay tànkam ñu koy laaj lu tax mu ne kenn amul foote si tànk ndax malaaka yi yëpp wàcc nañ suuf mooy xam nga suuratul qadri yi al qadri mooy dogal dafa am benn borom xam-xam bu mag nii fa kam min fatan amsa wa asbaha daahikan wa qad nusijat akfaanuhu wa huwa laa yadri wa kam min sigaarin yurtajaa tuula umrihim wa qad xubitat arwaahuhum laylatal qadri wa kam min saxiixin maata min gayri illatin wa kam min saqiimin aasa xiinan min addahri wa kam min aruusin zayyanuuhaa li zawjihaa wa qad udxilat ajsaaduhum zulmatal qabri foofu lu doy waar dafa ni ñaata nit ñoo xëy dem ci marché bi Grand Thiès wala Moussante wala marché bu mag di jënd ay tisi ngir korité fekk romb nañu ca buntu magasin ba rouleau percar boo xamante ni balaa jeex ñu laxas leen ci taxamuñu bari na aadama daal di ni ñaata ci ay ndaw la seen waajur yaakaar ngir bu ñu màggee noppal leen fekk yàlla ñëpp na seen ruux ci laylatul xadri daal di wax ni ñaata ci ay séet yu góor ak yu jigéen wa kam min aruusin zayyanuuhaa li zawjihaa ñaata ci ay séet yu góor ak yu jigéen ñoo yaakaar ni danañ dem fekk seen borom kër wala danañ dem fekk seen soxna te yàlla ñëpp na seen ruux ci laylatul xadri ñu ko fekki mukk bëri na ku dégg alxayr waaye du dem ci borom këram mukk daal di
wa kam min saxiixin maata min gayri illatin wa kam min saqimin aafa xiinan min addahri ilaj ñaata koo xam te ne dara jotu ko daaroom fii rek ñu ni faatu kan ba xam ñaata nit ñoo tëdd feebar ba ñëpp jàpp ni tey ñu faatu ñu dund lu yàgg moo tax ñaare nit ñi nañu bàyyi yàlla ak seen bopp moo gën a wóor nit ñi nañu bàyyi yàlla seen bopp moo gën a wóor moo tax guddi gii ñu nekk Cheikhul Khadim naka jëkk da daan dundal guddi yi waaye rawatina guddi gii ku mu neex nag ni guddi gii gën ku mu neex wax waaye li yàlla wax moo gën a wér xayrun min alfi shahrin moo gën lu ëpp junniy weer lu ëpp junniy weer ndax lu tax li ciy wàcc ci guddi gi rek lay wàcc ci genn guddi ci guddi gii ci la yàlla dogal ñi war a faatu déwén ñi war a tukki ñi war a ñibbisi ñi war a ñàkk ñi war a am ñi war a tawat ak ñi war a wér ci guddi gii la ko yàlla yi dogal mooy guddi dogal gi ndax malaaka yépp dañuy wàcc te Jibril moo leen di jiite moo tax ñu laaj rasulullah yi di ko bu guddi gi ñëwee dañ ci war a wax xanaa ñaan ji rek la leen ci jàngale alayhi salaatu wa salaam allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna moo tax ku yow di ñaan jàmm ndax fii jàmm ci gën fañ jëm jàmm ci gën moo tax guddi gi ëpp naa nelawe te lu ëpp solo liñ ci war a ñaan mooy ñaan ci jàmm ndax jàmm lépp ci la bokk wér ci jàmm la bokk am ci jàmm la bokk man ci jàmm la bokk tukki ñibbi si jàmm la bokk ut am ko ci jàmm la bokk moo tax ku yóbbu di ñaan jàmm ndax jàmm lépp ci la bokk kon sunu borom subhanahu wa taala damay wax ni boo demee ci loolu arabe dañ naan ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatil maana ndax tatanazzalu la wax te bu ko neexoon wax tanazzalu tutee mu baax tàggoo mu baamu ñaari yoon li muy firi mooy guddi gu mel nii amul tatanazzalu waaw guddi gu mel nii amul asal waaw daal di moo gën guddi yëpp am feneen fu mu wax ni inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin nee na alxuraan na nga ko wàcc ci guddi gii fiiha yufraxu kullu amrin hakimin sama programme ci laa koy tëral moo tax programme bu yàlla ci guddi gii la koy tëral ci guddi gii la koy tëral moo tax ku mu fekkoon ngay jaamu yàlla wala ngay ñaan sa borom sunu borom dana la may la nga koy ñaan ndax sunu borom damay faral di wax ni loolu gaa yi naan yàlla du bind ci fukk rek ci juróom waxuñu dëgg amul yàlla du bind ci fukk rek ci juróom amul ba pare ndax yàlla moo waxal boppam ni yamhu llahu ma yashaa wa yusabbitu wa indahu ummul kitab yorewu ma big kere yow laa yore ak gom yamhu llahu ma yashaa wa yusabbitu wa indahu ummul kitab damay bind ba mu neex ma far bind leneen mën naa bind nit ñi kii kat waroon naa am fanweeri at ba pare am 10 millions laylatul xadri ñëw mu dundal ko mu far fanweeri at yi def ko 100 ans 10 millions mu def ko 10 milliards yàlla ngoo yàlla day jox nit bind ci moom 100 ans 100 milliards muy def lu bon ba am 20 ans mu effacé ko ni faf naa ko ray ci 21 ans 100 milliards yi naa ko def 100 000 yàlla ngoo waaw moo tax yàlla di bind di far yamhu llahu ma yashaa wa yuthabbit wa indahu ummul kitab waaw nee na lu ma neex bind ba mu neex ma far ko bind leneen parce que uma kilifa ku dul yàlla nag am nga kilifa ku dul yàlla nag am nga kilifa waaye yàlla dong nga amul kilifa ku dul yàlla am nga kilifa ndax ku dul yàlla mbindeef la kon guddi gii nañu jàpp ni wa zakkirhum bi ayyaamillah
ci bisi suñu borom subhanahu wa taala la bokk. yàlla dafa am ay bis yawmul hajjil akbar bisu yàlla la Aydayni bisu yàlla la laylatul xadri bisu yàlla la kon bis bii bisu suñu borom la subhanahu wa taala moo tax ngeen daje fi jigéen ñi góor ñi mag ñi ndaw ñi di dundal guddi gi ci lan ci alxuraan ak i xasiida te yooyu yëpp di yu ñu mën a jaamoo sunu borom subhanahu wa taala bu fekkee ka koy jàng xolam set na. gis nga alxuraan dafa am na danger xasiida am na tokkee waaw seen toog alxuraan am na danger xasiida am na tokkee bu fekkee yow mi koy jàng sa xol setul si yéene sellul posan la bañ ko jàng gën bëri na ci ñoo xam ne alxuraan moo leen alal billaahi bëri na ci ñoo xam ne xasida yàq na leen parce que xasida yi waruñu ko wutee xaalis te looloo xew xasida waruñu ko def fond de commerce te looloo xew sëñ Tuubaa dafa waxoon ci mbindam mi iza katabtu ihtaza arshul baaqi wa sabbahatil malaikatu tibaqi mbind moo xam ne bu yëngoo par sunu borom ba yëngu du bindum caaxaan karaama yi wax Seexul Xadim yépp dafa koy karaamati kitaabu man rafaani la wax ak karaamati xattu yati ñaar mooy miracle Seexul Xadim ñaar yii ba tax ñu ci bari dañuy sos rek ak bëgg dara ci poosu taalibe yi Sëriñ Tuubaa ñaar mooy miracle ci moom ñaar moo ko waxal boppam karaamati kitaabu man rafaani nee na alxuraan mooy sama kéemtaan mooy sama miracle ñaareel ba mooy karaamati xattu yati sama kéemtaan sama mu'jiza sama karaama mooy sama mbind mii waaye boole ko gaynde du karaama ci moom julli ci géej gi du karaama ci moom ñu dugal ko ci aw sawara faatu du karaama ci moom ñu tiiri ko kën déewul du karaama ci moom parce que xam na ni yàlla moo yor ba kanam bi heure bu ko soxlaa jël ko ba ko soxlaa jël na ko te ñu bàyyi dañoo defee nii Cheikhul Khadim radiyallahu anhu bi mu fiy bàyyi ko ni ñu ko baaxoo nettalee dafa defaroo ba ñu fekk ko mu defar déedéet Cheikhul Khadim ci sujjuut la fi bàyyi ko bi mu fiy bàyyi ko daal sujjuut waaw sujjuut waaw la fi bàyyi ko Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu waaw moo tax suñu yoon wi yu bàyyi dañ ko cay boole te bokku ca waaye li ñu metti mooy ñu xamul da koy wax damay wax toujours damay inciter gone yi ni leen dem leen ngeen jàngi ak mag ñi boo bëggee wax ci Seexul Xadiim nag ci xam dara boo ci xamul dara nga maandu te bul xuus guddi gii nag Sëriñ Tuubaa nee na mbooleem lu ma daan jëf ci lu baax bu guddi gi ñëwee ne mu koy ful ndax weer wi li tax mu màgg guddi gii la weer wi guddi gii tax mu màgg ndax ci la yàlla wàcce Alxuraanu Kariim wax naa ba tàyyi ni imaamu daayri hijra imaamu Malikin bu guddi gii musaane ñëw weer wi day aj ay téeréem du jàngale nekk ci Alxuraan rek imaamu Shaafi'i rahimahullah bu guddi gii musaane ñëw weer wi day aj ay kaakaam dana wàcc ci weer 60 kaamil Hanbal da koy wékk di ko joxoon ni ko weer wii yow a tax kon weeru Alxuraan la luñ ci mën a jàng ci Alxuraan mu gën ndaxte léeg-léeg ñenn ci sunu njaboot yi walla ñenn ci taalibe yi léeg-léeg ñuy def ay njuumte te Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nekkul woon koo xam ne ku fanatique la te it da ko tere woon li mu mujjee wax ak taalibe yi ci àdduna mooy maa ngi leen di dénk waxtu yu juróom Sëñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Lamine Diop moo ko bind maa ngi ak lettre bi 1927 yi mu mujjee dénkaane ci àdduna Sëñ Tuubaa mooy waxtu yu juróom ak lan ak saraxe maanaam dimbalee ak njaboot gi la yàlla booleel nga bàyyi ci ñoom xel yii la mujjee dénkaane daal di fatu
kon buñ fi dajee ci laylatul xadri ñu ñëpp kenn ku ci nekk sellal sa pas-pas sellal sa yéene xam ni yaa ngi nekk ci guddi gu màgg guddi goo xamante ni gaa lay jiitu woon yëpp dañ ci daan naafila ba bët set di ci jàng alxuraan ba bët set loolu seen course ba bët set ndax luñ ci ñaan sunu borom subhanahu wa taala def ko ci moo tax ab jullit na ñaan rek boromam ab jullit na nekk ci li mu war a nekk rek ku ne xam na ni nag weeru koor wi mi ngi dem waaye bu demee yàlla nañ fi bàyyi te yii di ñëw yàlla nañ fi fekk weeru koor waa ngi dem mbooleem liñ ci jaamu sunu borom subhanahu wa taala yàlla na ko sunu borom ful weeru koor waa ngi dem mbooleem luñ ci jéggalu ci suñuy bàkkaar yàlla nañ ko la jéggal weeru waa ngi dem waaye ngal la nañu dolli ko suñu diggante ak sunu borom subhanahu wa taala ndax yàgg dañuy faatu te ku ne xam na ni sunu borom subhanahu wa taala wax na ci alxuraan ni képp ku jëf dara lu mu néew dina la ko won ci lu baax ak ci lu bon kon kenn ku ci nekk nañu bàyyi xel suñu diggante suñu borom ndaw dafa war a tàggat boppam ci jaamu yàlla ndaw daa war a jub kuy tudd woo Sëriñ Tuubaa dangaa war a jub te dangaa war a leer gi mooy lépp looy jëf bul bañ kenn fekk la ci jub gi mooy lépp loo xamante ni sa diine mayuloo ko Cheikh Mouhamadul Moustapha mu Cheikh El Khadim ak Cheikh Mouhamadul Fadil mu Cheikh El Khadim Cheikh Mouhamadul Moustapha daa yebal Serigne Fallou rakkam ci Sëriñ Tuubaa mu pour mu abal ko mun ji mooy dictionnaire Serigne Fallou ñëw Cheikh El Khadim mun ko demal wool ma Moustapha mu wool ko Moustapha ñu ànd ñëw mun ko ubbil kaamil bi mu ubbil kaamil bi mun koy tàmbalee ci kaw mu ni a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alif lam mim zaalika l-kitaabu laa rayba fiihi hudan mun ko yemal foofu lii rek laa leen sant jub waaw moo tax Cheikh Moustapha daan wax ni Sëñ Tuubaa sama baay baax na waaye juba ma doy Sëñ Tuubaa sama baay baax na waaye juba ma doy sëñ moo tax ab taalibe day jub c'est important parce que yii ñuy def yëpp lu leen neex wax lu leen neex def sëriñ bi fàggul na lépp ku dee dem àjjana waxuñu dëgg sëriñ bi moo waxal boppam ne ci majmuu bi jaamu gii may def sama bopp laa koy defal dem leen jaamu ci yàlla waaye sëñ Tuubaa ko wax da koo bind nee na jaamu yàlla yii ngeen di gis may def sama bopp laa koy defal yéen dem leen jaamu ci yàlla daal di woo man xam nga Sëñ Tuubaa 7 ans la def Tuubaa juróom-ñaari at këram googu fukki barab ak ñaar moo ko waroon moo tax ñaari Sëriñ Tuubaa mi di ko photocopie kenn ku ne yor sa benn loo neex wax guddi gu jot barab bu nekk mu jàpp dugg fa def fa waxtu balaa kër gaa bala mu war fukki barab yee ñaar ñu ñor du fajar mu dem ci jàkka ja Sëñ Tuubaa ngoog Sëñ Tuubaa ngoog mu jël mag ñi def leen ñeenti saam bët penku sowu bët gànnaar bët saalum daal di dama leen di laaj lan moo mën a fajub xiif lu dul lekk mag ñi dënn ña ca penku ak ña ca sowu ña ca bët gànnaar ak ña ca bët saalum mu ne dama leen di laaj lan moo mën a faju xiif lu dul lekk ñu ne dënn ba jàkk ni ko Mbàkke de ñun lekk rek lañ ci xam mu ni man it loolu laa ci xam dama leen a bëgg a xamal ni mbalaan mi ma yàlla sangu ci àdduna mbalaan mi làmb na ñëpp waaye mbalaanum bàmmeeku ne yaa koy ràbbal sa bopp Sëñ Tuubaa ngoog waaw mbalaan mi ma yàlla làmb ci àdduna làmb na ñëpp ndax lu ne ñu ngi koy def ci turam waaye ñu ngi mucc waaye mbalaanum bàmmeel ku ne yaa koy ràbbal sa bopp Sëñ Tuubaa ngoog waaw Sëñ Tuubaa ngoog nañ ko bàyyee xel mus ci yéen te lépp mbind la damay faral di wax ne naka ngay gëmee la nga dégg wedd la nga gis xase yi ci bare dañ koy fabriquer rek
Sëñ Tuubaa la mu bëggoon lépp bind na ko dafa bind mu leer te Sëriñ Tuubaa moo waxaloon boppam ni isil muridu la yuridu abada gayra rahmani xaysu xasada alhaj nee na murid bi daal ngërëmal yàlla la war a sàkku fépp fu mu ko mën a jëlee rek na ko fa sàkku maa ngi gis waqdi xawaaij allazina daamu fii xidmati wa hablahum maaraamu mais ji leer na waqdi xawaaij allazina daamu xam nga toujours lu wala arab yi léeg-léeg taalibe yi dañ naan xam nga suñu borom dee su ko digal xam nga wax di boobu mooy yàlla nga faj waaye doon ko fajal waaw noonu lañ koy firi waaw du fi amul amrin doa la wax di mooy yàlla nga faj waaye di ko ñu koy firee Sëñ Tuubaa nee na yàlla fajal yàlla kenn day woñ loxoom fokk ñu bàyyi loolu xel réew mi wala yoon wi dafa bëri luñ ci war a réformer léeg-léeg dama koy waxtaan ak ñi seq yoonu murit te yàlla dogal ñu may bàyyi xel te di ma ci déglu parce que dafa bëri ñu naan ay murit li ñu fekk ay franc-maçon lañu ñii ay yéefar lañu ñetti ay naafeq lañu te Sëñ Tuubaa la ñuy tuddoo nag Sëñ Tuubaa ku koy tuddoo am na xam doo ko def mukk ci àdduna da nga jub da nga nangoo jaamu yàlla da nga dund saw ñax da nga bëgg lu baax Cheikh Moustapha dali woon 32 Cheikh Moustapha al Karim ba muy fondé pose première pierre jumaa ji maa ngi discours ba mu defoon dani ak bëgg du wax rek waaye wax ju ànd ak jëf la mag lu mu topp bëgg ko kon yéen ñi tënk daayira bii di njaboot Sëñ Abdou Rahman moom Sëñ Mbàkke Madina Sëriñ Mbàkke Madina bokkoon ci góor yàlla yi bokkoon ci jaamukati yàlla yu mag yi waaw sama baay ci moom la jokk te sama baay ak Sëñ Mbàkke Madina daanaka ay morom lañu ndax seen ñaari taaw yi magante wuñu lu bari Sëriñ Mbàkke Madina bi muy ñëw ci sama kër baay la njëkk a daal sama baay la fi njëkk a fekk si fii taalibe bi njëkk yëpp sama kër baay lañ ko fekkoon kon loolu yàgg na Sëriñ Lamine mii fi nekk du def dara te yëguma ko man nii waaw ndax la ñu boole du tey démb la woon kon su fekkente ni da ngeen a bokk ci njabootu Sëriñ Mbàkke Madina seen jëwriñ ji Sëñ Abdou Rahman moom Sëriñ Mbàkke Madina war ngeen a jub nag jub de waaw ndax doomi Sëriñ Mbàkke Madina juboon man xawma ko waaw te ñu bari xamuñu ko waaw nit ak day wax la mu xam ndax mbaax alali yàlla mbon alali iblis la waaw mbaax nag yàlla xarit bu la koy jox mbon nag mu bàyyi la seytaane kon na ngeen góorgóorlu bu baax te xam ni bis bu taarixe la te ñu fexee sàmm suñu diine ji sàmm suñu ngor sàmm suñu taalibe Sëriñ Tuubaa day jiitu rek dañu wan yoon wi képp koo xamante nag bëgg ngaa nekk ci am ngërëm de jëfe ay ndigalam tey daw ay tereem wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu خاد الأمان الحمد لله على الكتاب ما صفي يمر بالمتحاب زي
سيدنا محمد خير ورى من خاد لي خدمته وسورا ثم صلاة الله والسلام على الذي من له أقلام سيدنا سفينة المقدم عند الذي أذكر لديه قدمي منلا في الآيات وفوض أمري إن الله البصير بالعباد وجب عبد الخالق الرحمن على عباده مد الأسمان وجب عبد الخالق الرحمن على عباده مد الأسمان وجب عبد الخالق الرحمن على عباده مد الأزمان الحمد لله البصير بالعباد ثم سلام على باب الرزاب فوز الجميع سائنا سيدنا محمد ذي القدر Laylatul Qadr Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu day wax ñaare ay mbiram yëpp li mu gën a bëgg da ko bind yaxal ko leeral ko ñu nit yàlla natt ñu ci ndimbalal Yonent bi alayhi salaatu wa salaam barke Cheikh al Khadim taxawaayu waajur yi lii di sunu ab liggéey lenn ci ay liggéey bis bii tey yàlla lu ma ni moo gën ndax dara yàlla sëñ Cheikh lu dara nit yàlla nee na moo gën lu ëpp junniy weer sëñ Sall ginnaaw moo ëpp lu gën junniy weer te Laylatul Qadr mooy guddi dogal gi mooy programme bi yàlla yi wàcce ñu war a faatu déwén yàlla nañ ci yàlla musal ñi war a dund ba déwén yàlla nañ ci yàlla boole ñi war a ñàkk yàlla buñ ci yàlla boole ñi war a am yàlla nañ ci yàlla boole ñi war a wéri ji yàlla buñ ci yàlla boole ñi war a wér yàlla nañ ci yàlla boole mooy guddi gi yàlla di dogal programme bi te sunu borom daraam du daray nit moo tax toujours bokk na ci sunuy rôle mooy di delloo nit ñi ci lañ ñëpp bokk muy sunu borom subhaanahu wa taala nga xam ne mooy def ñëpp ak yonent bi alayhi salaatu wa salaam ak njàngaleem Cheikh al Khadim radiyallaahu anhu mi nga xamante ni mboolem murit yëpp dañuy siggé réew di bëgg ci taxawaay yi nga xamante ni suñu kilifa yi am nañ ko lii nag bind bu gàtt la Cheikh al Khadim moo ko wax boo demee ci Jawaami'ul Kalim danga ko ca fekk ndax dañ ñu ab taalibeem bëggee noppalu ne ni sëriñ bi nee na te mu wér ndax bu boobaa ñëpp dañ ciy bokk ànd sëriñ bi radiyallaahu anhu di wax ne Sëriñ Tuubaa maanaam jotaay yii ay jotaay yi bokk na ci jotaay yooya mu lim nee na jotaay daal yii mooy xaaju jotaay yi xaaj bu njëkk ba mooy mujaalasatul hayyi tuhyi maanaam booy toogandoo kuy dund da ngay dund mu wax ni
mujaalasatul mayit tumiit kuy toogandoo ku faatu dangay faatu. mu wax ni mujaalasatul marid tumrid moo ni képp kuy dooga ku tawat dootu wérati. mu ni bu jëkk ba mu ni léegi lan mooy toogandoo kuy dund mooy koo xamante ni yataqallab bayna al-waajibaat wal manduubaat wal mubaahaat. mooy kuy dund mooy da ngay toogandoo koo xamante ni taxawaay yëpp ci farata la ak sunna. la Cheikh Abdul Xaadir Jilaani waxoon doom ja Moussa ni ko sama doom yaa Moussa tir ilal xaqi bi janaaxayni minal kitaab wa sunna. yow sama doom naawal ak ñaari laaf benn ba nga teg ko ci farata ba des nga teg ko ci sunna sëñ Cheikh. mu ni kuy toogandoo kuy faatu nag mooy koo xamante ni yataqallabu bayna al muharramaat wal makruhaat. mooy koo xamante ni mbirum lépp lu xaram la ak lu ñu sib xaram naa toog. mu ni nag mujaalasatul marid toogandoo ku tawat mooy koo xamante ni mën naa def lu baax sax waaye jubloo ko ca yéen a ca seetlu. kon Cheikh al Xadim tënk jotaay kon ci juróom-ñaari jotaay. nee na jotaay bu njëkk ba mooy jotaay waliyu yàlla nañ ci yàlla boole. mooy subba mooy az-zuhd wal baraka. jotaay waliyu boo toogee waliyu moo tax boo amee sab sëriñ boo ne ko jàkk sa xel dem ci àdduna ba ko. ab sëriñ boo ne ko jàkk sa xel di dem ci yàlla ndax ab sëriñ dangaa doxaleek moom sa diggante ak sa borom moo tax heure boo ne ko jàkk sa xel daa war a dem ci yàlla. mu ni kon mooy jotaay waliyu mooy zubba. ñaareelu jotaay bi Cheikh al Xadim di ko wax mooy mujaalasatul aalim mooy toogandoo borom xam-xam. li muy indi ci nit ki mooy al ilmu wal xikmatu mooy da ngay xam ba pare da ngay am sagesse. wa man yuutal xikmata faqad uutiya xayran kasiira yàlla ko wax. kon ñaari jotaay bu am solo la. ba ca desaat mooy mujaalasatul al-ghani li muy indi ci nit ki mooy al xirsu war raxba. toogaayu jotaayu borom alal day waral nga xër ak bëri xel mu def ci àdduna kon loolu baaxul. ba ca desat mooy toog ak mujaalasatul faqiiri toog ak ku ñàkk li muy indi mooy shukrullahi mooy ngay sant yàlla ak bàyyi ko xel ndax xëy na am nga lu mu amul kon loolu nga am tamu ko nga sante ko sa borom jàpp ni sa nguura. ba ca desat mooy toogaayu jaahil li muy indi ci nit ki ak nisyaan wal maasiya. toog ak ku xamul li muy indi mooy fàtte ak mooy yàlla te fàtte lu baax baaxul waaye mooy yàlla tamit suñu borom subhaanahu wa taala wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun bindu ma nit ak jinne lu ñu jaamu ko kon liñ fi yàlla indi moo ñu jaamu ko. ba ca desaat di jotaay juróom-benneel bi mooy toogandoo jigéen. Cheikh al Xadim leen li muy indi az-zullu wal maasiya mooy teddati ak mooy yàlla mooy góor gu ni léng ni daruus ci biir jigéen ndax Cheikh al Xadim ni ñu ko ñoo xamee mooy li am keesu ndaw ñi keesu jigéen ñi keesu kilifa yi keesu gan ñi. ba ca desaat mooy mujaalasatul sabi yi toogandoo gone li muy indi mooy ab daxiku wal laaj mooy ree ak fo te yàlla bind ñu ngir fo yàlla dañoo bind ngir ñu jaamu ko. kon yii ay jàngale la ci guddi yi nga xamante ni mooy guddi laylatul qadri te Cheikh al Xadim wax ni kama xaka ahlul ulum comme ni ko borom xam-xam yi jiitu yi
te tënke woon ma gis ko mu doy ma yaxal ko kon guddi gi ëpp naa nelawee guddi gi guddi jaamu yàlla la ndax am na benn borom xam-xam bu ni wa kam min fatan amsa wa asbaha daahikan wa xad nushida akfaanu wa huwa la yadri ñaati cay nit ñoo xëy diree di sigira te romb nañu ca marché Grand Thiès rul la perkal boo xam ni balaa jeex ñu laas lañ ci taxaguñu ko te buñ ko xamee danañ dem jaamu yàlla maanaam lépp solo ci jotaayu doomu aadama da ko war a yóbbu ci digganteem ak boroomam ndax Cheikh al Xadim radiyallaahu anhu loolu la fi dikke woon ngir xettali nit ñi seen diggante ak seen boroom li ñu manqué woon mu mottali ko li ñu matale woon mu gën koo rafetal li ñu amul mu fàggul leen ko ba pare jiitu ca kanam ne leen yoon waa ngi nii nga xamante ni ay ndigal la ak i tere moo tax ñaareel guddi gii nañ ko bàyyi xel tatanazzalu boobu foofu lay mujjee tatanazzalu loolu arab yi dañuy ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatil maana ndax bu neexoon yàlla mu ne tanazzalu day ba tey day baax mu ne tatanazzalu boobu mooy wane ni guddi la goo xamante ni guddi melul ni ndax malaaka yépp dañuy wàcc xadis leeral na ni rasulullahi bu daan dox ci guddi gi day capp tànk yi capp ñu ni ko lu tax mu ne kenn amul foo teg sa tànk ndax suuf si fees na dell ak ay malaaka te guddi gi rek lay amee te suñu borom lu mu ni moo gën te kenn xamul lu yàlla yi dogal ci ñun te ginnaaw ci yàlla subhanahu wa taala mooy faalun li ma yurid lu ko neex def parce que amul ku muy rendre compte ñun nag am nañ ko ñu rendre compte ginnaaw ki nga xam ne lu ko neex def nañ bàyyi xel ñi li ñu suñu sëriñ jàngal ci moom mooy suñu boroom la moom lépp te dara moomu ko ab jaam li ko war mooy na nangu jaam moo tax fu mu bindee abdan xadiman wal muhimul shahidu ab jaam la liggéeyaa ko nu rasulullahi la alayhi salatu wasalaam ñaar yii fu Cheikhul Xadim binde abdan xadiman abdan lillahi xadiman li rasulillahi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh